laajee allo waa allo waa Balde nga ne lu xam si Ziguinchor mais waa Youssou Ndour départ na fi kay moom dem na waaw moom ñoom Mara ñoo àndoon ma laaj ko lu xew waa xaar ma woo Youssou xaaral ok Balde ministre non Balde bu ma reetaan loo waaye nga ne Youssou Ndour waaw Balde mais ma laaj Youssou Ndour ndax loolu dëgg la allo yu grand déggu ma ne doo yëg sa baat allo grand mais grand foo nekk Kanjalang mooy fan Kanjalang wala xanaa mooy côté Tilène bi mais grand looy def foofu mais grand dégg naa ay pistolet la gars yi tiré armée de l'air ngeen mais ko grand ci camp bi nga mujjee dem mais Youssou wuy ma yow seetlu ko ñaari yoon ngi di dem Ziguinchor mooy wuy ma grand grand kon ni nga mënee daw man kay génn ma génn fekkee ma ci boole dégg naa ñàllee ma ci boole nga mujjee grand yow bul defati weer bi deewagul xam nga ñun dañu war a fay daa war a signé yu mel nii booy defati wuy ma del signé balaa ngay dem tey la ñaata tey la 24 grand bul defati yu mel nii del jox sa signature booy man kay wax nañ ma ko dégg naa bal yi tulleeg man li nga fàq ni grand waale yaa ngi foofu kon grand yaa ngi fa ana ñoom Mara dafa yoxosu mu ngi Kanding Dramé ana kii Abdou Aziz Mbaye ñoom ñëpp daw nañ Abdou Aziz la jaata kon na la dund Youssou Koli ñun ma Mara Jémé waaye grand yow ku la yóbbu Boko Haram dañ lay téye yow fii rek ñu sànni ñaari dégg naa ay door électromagnétique ay pétale la waaye Youssou waaye delluwaat Dakar waaye Ziguinchor foofu da ngay waaru quoi